Bonjour, Madame, Messieurs les journalistes. Je pense que l'essentiel a été déjà dit et que je ne pense pas que ce soit vraiment opportun de m'attarder ou bien de répéter ce qui a été déjà dit. Toutefois, je pense qu'il est extrêmement important de revenir sur le cas de notre frère, notre ami, le mandataire national de la coalition Yewwi Askan Wi, M. Déthié Fall. Et cela, ce n'est pas pour minorer la situation des autres personnes qui ont été arrêtées, comme Ahmed Aïdara ou Mame Diarra Fam, ou tous les autres camarades qui aujourd'hui sont détenus dans les commissariats, un peu partout au niveau de Dakar, voire même sur le territoire national. Ils ont arrêté Déthié Fall, ils l'ont même kidnappé. Ils l'ont kidnappé, ils l'ont pris manu militari contre sa volonté. Il lui reproche d'appeler à participer à une manifestation interdite. Il considère qu'ils l'ont pris en flagrant délit. Mais si tel était le cas, pourquoi ils ne nous ont pas arrêtés tous? Puisque ce jour-là, nous étions là. J'étais là, le président Khalifa Sall était là, Moussa Tine était là, Maïmouna Bousso était là, et tous les autres camarades qui étaient devant le siège de Déthié Fall, ils auraient dû normalement les arrêter. Pourquoi ils ne l'ont pas fait? Pourquoi ils ont choisi que Déthié Fall? C'est juste parce que c'est le mandataire de la coalition Yewwi Askan Wi. Qu'est-ce que cela veut dire? Ils veulent sortir la coalition Yewwi Askan Wi de ces élections. C'est très clair. Après nous avoir privés de notre liste des titulaires au niveau national, maintenant, ils nous privent de notre mandataire national, M. Déthié Fall, pour couper tous les liens avec l'administration électorale. C'est très simple. Son objectif est simple. Il ne veut pas, je parle d'il, c'est de Macky Sall et de son ministre de l'Intérieur. Ils ne veulent pas que la coalition Yewwi Askan Wi participe à ces élections. Ça, c'est clair. Et nous l'avons dit et redit, et nous l'avons répété lors de nos précédentes conférences de presse, qu'aujourd'hui, le Sénégal est entré dans une dictature affirmée. Aujourd'hui, le président Macky Sall ne veut absolument pas du tout l'application de la loi. Il prive la liberté à tous les Sénégalais. L'Union le 17 vendredi dernier dafay confirmer ne Sénégal mi ngi dugg ci dictature. Ousmane Sonko, les forces de défense ñu yeewu ki këram ne ko doo fuñ ko teg teguñu ko fenn. Un citoyen qui jouit de ses droits yu ko constitution may doo génn tey ji da ngay toog sa kër mu bëgg génn julli ju juma ñu ne ko doo génn. Et ils ont fait la même chose pour Barthélémy Diaz. Pourquoi? Parce que ce sont les caprices du prince. C'est le prince qui veut que les choses soient ainsi. Mais ce qu'il faut noter en réalité, c'est qu'en fait, le président de la République, M. Macky Sall, est sorti du monde réel. Il est entré dans un monde parallèle, rythmé par le charlatanisme et le satanisme. waaye ñu ngi koy wax ne ko dëkk xërëm yoru ko. dëkk xol bu sell moo ko yor. dëkk xam-xam moo ko yor. dëkk cellate moo ko yor. dëkk da nga ko yor ngir bëgg sa askan. dëkk da nga ko yor ngir aar sa askan. dëkk da nga ko yor foo dem taxaw ngir sa askan. waaye xërëm yorul dëkk. te xërëm nag boo ci nekkee da ngay sol yére seytaane. yaakaar ni am nga doole. yaakaar ne bu jant bi doon wadd sax boo yëkkatee sa loxo mu taxaw. yaakaar ni yàlla mënalu la dara. waaye booba loolu dafay misaal fin wu règne Macky Sall. loolu daf koy wan ni ko jeex na moom la ko doyen Habib wax sànq. et message bi mu ko envoyé sax c'est par sagesse. waaye jarul message. parce que moom fa mu jëm lii muy def bu ko dakkalulee fa mu jëm danañu leer ci suñu kanam. parce que dëkk bu mel ni Sénégal am na loo xam ne nii mënu fi nekk. te Macky Sall il se trompe d'époque. il se trompe de peuple. il se trompe de génération.
moom mi nga xam ne nii moo gën a nekk ci président yi nekk fii ci Sénégal yi fi mosoon nekk moom la ñu ne moo waroon mën a gën a dégg askanam puisque dafa méngoo waroon na méngoo ak jamono ni jamono di doxee waroon na mën a dégg jeunesse am waaye li ñu constaté mooy ci président bi gën a bañ askanam mooy ci président bi gën a noot askanam moo nekk président bi nga xam ne ni mësul taxaw mësul liggéey mësul wax luy defar luy jàppale askanam loolu nag tax na ba fi mu nekk nii na xam ne Yewwi Askan Wi te xeex bi nekkatul xeexu Yewwi Askan Wi rek xeexu Sénégal yi la ñu ngi dégg sax yenn boromu baat di wax ne opposition bi dañu am fitna dañoo bari fitna dañu war a dal bàyyi xale yu ñuy jiital bàyyi manifestation yi waaye ñoom dañu war a xam ne gor boo ko dàqee di ko dàq ba mu sës miir bi mais amatul pexe day jàkkaarloo ak yow ñun foofu la ñu toll ak Macky Sall ñun daf ñoo noot opprimé ñu sonal ñu amatuñu benn choix lu dul jàkkaarloo ak moom xamal ko ne lii nga xam ne ni mooy entreprise sectaire bi mu commencé du wéy du sotti jeunesse bi dinañu jël seen responsabilité jigéen ñi danañu jël seen responsabilité mag ñi danañu jël seen responsabilité mu xam ko loolu moo am mu ñàkk ko xam loolu moo am monde parallèle boobu mu nekk nag jële ko fa du yomb waaye danañ ko ñaanal mu ñëwaat parce que waxoon naa leen ko ci conférence de presse bii jàll bëggoon na génne par la grande porte waaye mënatul nekk li ko desee mooy la petite porte waaye petite porte boobu sax rëy na ci moom jamono bii mu toll il sortira par un trou de souris te ku ci nekk xam na lan mooy trou de souris Macky Sall il faut mu delloo ci xelam xam ne sénégalais yi nekkoon fii suñu temps maam ya ñu leen di noot di leen jaay loolu jeex na loolu mënatul nekk jaay na suñu ay ressources yu ñu am jaay na foncier lépp luy suuf ci Sénégal Macky jaay na ko Macky Sall jaay na ko li ko dese mooy mu jaay ñu dellu ci am njaam loolu nag lañ dul nangu loolu moo fi jeex te Yewwi Askan Wi lui fera face de concert avec toute la population sénégalaise fi ma bëgg daanele mooy di waxtaan ak suñu mbokk policiers yi suñu mbokk gendarme yi di leen wax ne leen ay sénégalais lañu di leen wax ne leen dañu am ay famille dañu am ay doom dañu am njaboot suñu ay mag lañu suñu ay waajur lañu suñu ay rakk lañu suñu ay sœur lañu ñu leen di wax ne leen bu leen dara jaral ñu def loo xamante ni ëllëg dana leen topp bu ñuy dugg seeni bàmmeel ñoom seen mission mooy ñu défendre préserver sécurité sénégalais yi aar leen jàppale leen défendre tous les actes illégaux yi nga xam dañ koy yëkkati di ko teg ci boppu askan wi waaye it ñoom seen liggéey bokk na aussi ke décision nga xam ne di jël problème bi foofu la nekkee su fekkee ne autorités yi ñu jiite décision yi ñu jël yëpp du décision yu légal te ñoom seen mission bokk ci ñu xeex bañ a nangu ñu teg ci askan wi ay décisions yu illégales donc ñoom bu boobaa bu ñu appliquer yooyu décision appliquer ko mooy taal réew mi puisque sénégalais yi askan wi dootuñu nangu loolu donc ñoom it nañu xam ne ci dëkk bi la ñu bokk bu ñu liggéey bu ñu def luy taal dëkk bi foog nga ne kooku ñu rey sa Bignona c'est ça ku ñu fekk ci siège yu Pastef deful dara toog ñu tiim ko préparé di ko xool rey ko boom ko ba ay butitam génn loolu jaaduwul mais kooku ko def yaakaar na ne ëllëg du ko layoo ak suñu borom kooku ko def bu ñibbee këram di xool ay doomam di xool ay sëram fo di seetaan seeni télé loolu warul daw yaramam les forces de défense et de sécurité ñu ngi leen di wax ne leen dëkk bi ñoo ko bokk nguur gi nga xam ne ni jeex na bu mu leen defloo luy taal dëkk bi bu leen ko nangu ñun duñu seeni noon ñun ak yéen ñoo bokk objectif ñun ak yéen ñoo bokk mission mooy liy jëmale kanam suñu réew mi ba tax na ñu ngi leen ñaan que vous revenez à la raison li ñuy wax nag du ñoom ñëpp
li ci am na ci ñoo xamante ne ni c'est de vrais républicains dara mënul tax ñu yëkkati seen ngànnaay jëmale ko ci seen askan. waaye ci lépp loo gis am na ay brebis galeuses am na ci ñoo xamante ne ni ñoom nañ leen wax def leen ñu def léeg-léeg sax dañuy yokk ci lañ leen wax ñu def ko. Donc pour vous dire qu'aujourd'hui la situation au niveau de notre pays, la situation est extrêmement alarmante. C'est une situation dangereuse. Mais toute cette situation a été bien concoctée, bien préparée par le président de la République, le président Macky Sall. Mais qu'il sache que les Sénégalais lui feront face. Ces intimidations, ces brimades, ces emprisonnements ne serviront absolument à rien du tout. N'affaibliront pas la détermination, la conviction, la pugnacité de ce peuple, de la coalition de tous les Sénégalais. Qu'ils le connaissent. On n'a pas peur. Nous n'avons pas peur, Monsieur le Président. Revenez. Sortez par un trou de souris, c'est ce qui vous reste. N'insistez pas. Sortez de votre monde parallèle. Le charlatan satanisme ne gouverne pas un peuple, ne gouverne pas un pays. Soyez généreux, soyez courageux. Prenez votre responsabilité. Prenez vos responsabilités. Arrêtez ces brimades. Trop, c'est trop. Ñu ngi wax nag di alerter ne yi ñu ngi leen koy wax di leen ko rappeler waat ëllëg lii xew ñoom bu ñu ne yëguñ ko woon kenn moo fi am armeem ñoom ci seen biir ñu ngi koy wax. dégg naa ci seen conférence de presse benn transhumant boo xam ne waaye dañuy wax ne ci diine sax tuubeen moom mooy gën a am zel waaye transhumant yi ñoo gën a seen lépp zel la kooku nga xam ne ni bëgguma sax tudd turam ndax tudd turam da nga koy may succès dégg naa ko ci seen conférence de presse muy wax ni ñoom ñoo amee seen armée ñoo amee seen police ñoo amee seen justice donc ku yemul sa place danañ la tëj waaye moom ñu koy wax ne ko na yem na tey xamante nañ fii Sénégal yor sa armée yor sa police gendarmerie yor sa justice tax nga bëgg a tëj Sénégal loolu duñ ko nangu kilifa diine yi nag aada yi ñu wax ak Macky Sall opposition bi deful dara wax naa ko sànq opposition bi amatul choix lu dul taxaw faire face ak lii mu leen di def di leen opprimer loolu nag le kilifa diine yi war a jóg wax ak moom mooy dóore mooy gaañaate mooy reyee bu ñu ku ñuy waxal moom la ñu war a waxal lii nga xam ne ni muy xew ci dëkk bi bu ko neexoon suba mu arrêté neex puisque loolu la bëgg nitu fitna la nit la koo xamante ne ni jàmm yittelu ko nit la koo xam ne nii aar askanam yittelu ko donc ñu ngi wax kilifa aada ñu waxtaan jege wax ak Macky Sall mu arrêté li muy def parce que li compte ñun de ñu ci position boo xam ne nii amatuñu ay nit yi jàmm waaye am nangu ñoom nañu jël seen responsabilité wax ak moom mu arrêté lii muy def dëkk am jàmm dem ci élection yu inclus ñëpp bokk ñu ko gagné bu leer def habitation jële ko fi avant